sama gaañ ñi waaye yéen a ngi jàmm waaye maa ngi leen di nuyu de ku nekk ci turam ak santam waaye nuyu bi maa ngi ciy jiital sama nijaay Assane Diouf. partagé leen vidéo yi ñu dem seeti beneen doomeram. Assane tey moom Assane foog ma waxtaan ci ñi naan Wally Seck moom sama nijaay tey foog ma wax ci. Wally Seck doomee xaram ji nga xamante ne temps yi moom yaram mi dafa tàng depuis Youssou Ndour di bersi ba tey tonton Assane xam naa ne sacrifice yi bari na de li ma ci ma toll fii ñu ma koy yëgal ñu ngi may yëgal sacrifice yi bari na bi ci mujj nag ñu war cee wax mooy 33 nag yi nga xamante ne moom la yóbbu Touba ngir sacrifice boo xamante ne war na ko yóbbu ngir sarax ko taalibe yi fa nekk sëriñ yi nga xamante ne alalu seytaane dañ koy lekk. tey nag ñu ngi fii ci daral gi nga xamante ni mooy Touba di Kër Kàppu daral gi gën a mag ci Touba li waral coow nag du leen ludul Wally Seck Baye Fall bi defati coow lu rëy muy lan jëlat nag alalam ak alal ni mu fooree jënd ci ay nag ne du ko jox kenn ku dul sëti Sëñ Bambay ak Cheikh Sëñ Bambay ak taalibe Sëñ Bambay te nag du gulet ne tey la ko mas a def yàgg na koo def. waaw maa ko wax de lu ma leer laa ci am 33 chiffre maçonnique la franc-maçon yi xam nañ ko bu baax ñi sëriñ yi diñ jibar xam nañ ko bu baax satanique yi xam nañ ko bu baax waaw sénégalais yi nag ay xar lañu moo tax ku ñëw rek lekk loo leen lekku dëmm sëriñ si moom xam nañ léegi ni ñu mel alalu seytaane alalu musicien alalu mbër alalu njibar alalu xaraam la ñuy xëccoo waaye dinañ ci ñëw de Wally Seck yow sa alal ji ñëpp xam nañ fi ñu ko jëlee léegi da ngaa am sëriñ kuy sa sëriñ ci laa hey waaye yow nga ne lan sa xaalis bu bon bii góor jigéen ñi la fiy jox xaalis boobu ngay jël di yóbbu Touba góor jigéen ñi nga xam te yaa di way góor jigéen ñi nga xam te yaa di bokk octel góor jigéen ñi nga xam te yaa di bokk mbootaay lii loolu la nii xoolal rek nga tontu ma. Le plus grand voleur jeune du Sénégal Loppi Assane Loppi waxuma la Assane Diouf sama nijaay de Assane Loppi laa wax de le plus grand voleur te sa soirée la daan dem 17 ans yow nekkati sa soirée yi mineurs yi sax dañ fay yegg ñi amagul 18 ans ñu lay sànni di la baatale xaalis si seen bi xoolal ma lii. xam nga ne lii sama nijaay yu mel nii loo ci xam. yéen a gën a kat seen ndey ci àdduna bi billahi ay doomeram waaw lii moom ñu fi doone xaraam dëgg la yow ñu ne kuy sa baay coon xoolal ni mu mujjee
ngeen di def gëmoo leen yàlla gëmoo leen yonent musique dafa xaraam ngeen xaraam ba pare di jëf yëfu xaraam moo tax mujj gu bon rek mujj gu ñaaw rek ñu ni mujjee lii kenn xamu ko Touba ay doomi aadama fa nekk sëriñ ci même bu leen gëmul bu ñu gëmul yàlla xanaa ngeen bàyyi doomu aadama si ngeen di def sacrifice bi jëm ci yoonu Touba dafa bari sacrifice bi metti na nag ñu fay yóbbu yu ci bëri ay limu sacrifice la 33 ñëpp xam nañ ne franc-maçon yi moom la ñuy utiliser ñëpp xam nañ ne njibarkat yi moom la ñuy utiliser ndaxte chiffre 33 boobu chiffre la boo xamante ne dafay joxe chance ak succès moom la njibarkat yi di utiliser boo koy saraxlu ñoo koy saraxloo ñëpp xam nañ loolu sénégalais yaa ngi ne amatuñu wér-gu-yaram dee ji bari na sacrifice yu bari yi ngeen di def ah du puissance nga bëgg puissance boo xamante ne la may parce que 33 boo leen xoolee ci pyramide franc-maçon degré bi ci ëpp muy degré illuminati franc 33 la ñëpp xam nañ ne saraxu 33 nag lan nga ci bëgg fii yu suñu toll nga bëgg a toll waaye dañ ci ànd ak gëm yàlla waaye yéen sax gëmoo leen yàlla ku gëm yàlla moom di jël musique bi di ko def addunam mais waykat boo gis mujj gi day ñaaw njibarkat boo gis mujj gi ñaaw lay am théâtre kat boo gis mujj gi ñaaw lay am sëriñu tay yax boo gis mujj gi ñaaw lay am kopp leen ñi rek addunaa ngi nii da ngeen di jaamu saytaane rek continuer di jaamu saytaane waaye nag fi ngeen di mujjee ñëpp xam nañ ko fi ngeen di mujjee ñëpp xam nañ ko 33 bii na ko ñi ko lekk ko ñëpp nañ ko dem porter ji plainte sarax la leen jox sarax ji nag lépp loo xamante ne lu bon lu ko war a dal boo leen moytuwul dina leen dal de da ngeen bëgg lekk rek bu ñu nee dara xew na wan na gi yónni leen fa ngeen di bëgg rey seen bopp Sénégalais yi dund ñu lekk ñu naanuñu fu ñu dem rek wan na moo leen fa yóbbu diine yóbbu leen fa moo tax it ñii leen war a sarax it ni leen sarax mooy béyti cuuna béyti cuun moom dinaa ci ñëw ndaxte lii ci amoo ci sarax bi dinaa ko feeñal yooyu yëpp ay sacrifice la lim boobu moom am na lim boo xam te ne bëgg na fa yegg de bu fa béyti yeggee di nga xam xalif général murid kan lay doone ji dañu dem li ci kanam rawuli bët nañu dem rek waaye nag lii waaye sax def day jëmmal rek li ñuy continuer di wax ci moom waaw surtout que temps yi nag sama nijaay ñu naan mu moo jee temps yi nag moo lux ci bëtu ñëpp moo ko dofloo temps yi sacrifice bi bari na waaye nañ bàyyi doomu aadama yi ñu koy defloo waay dafa doy mënoo wayu loolu bees créé woo dafoo dara tàngal ceeb wayu bon summeeku sulu jigéen yi fu xaramata njay góor jigéen yi war la góor jigéen yi dar yaa ngi yendox góor jigéen yi bàyyi yéen si ngeen di def yàq xale yi ñun sonn nañu de waaye nag xoolal lu ñu taay di xeex ak yéen man Moussa Assane Diouf nii dañ ma wax rek su ma ci teyee suma bët dinaa ko xorom di leen xorom ba xorom dootul defati la grosse waaw xorom job bu ndeyu ñi nga xamante ne nii yëfu franc-maçon yëfu góor jigéen yëfu sacrifice yëfu njibarkat lañu gëm doomi xaraam yi ñoo yàq ndey suñu société bi nañu kat seen ndey fële dafa jot ñu dëgg seen ndey ci biti waaw ñii di xorom dañ ma gën a mën a xorom dinaa xorom seen job bu ndey ba ngeen xam ne xorom du desati fa nga xamante ni mooy fële ca la grosse doomi xaraam yi ngeen doon li ci am yëpp dinaa commencé léegi ku fi def yëfi jëfi franc-maçon jëfi yëpp dinaa ko génnee yëpp lañu xam dafay leer suñu Sénégal dañoo sonn nit ñi nag des na tuuti dinañ commencé di dee comme ay wañ commencé na ndax ñu ngi dee comme ay mbóot lépp ay sacrifice la waaye nag foog ñu jóg suñu bopp sama gars yi bàyyi leen foxale bi waaye xiif bu mu tax ngeen di foxale ay waaye am ngeen ngor toog seen kër li ngeen am ngeen lekk ko waaye xew doy na rek yàpp ya gëléem ya ngeen dem di seeñuy dëmm